أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته غناو بنيو مسلو تي الشيطان اك اي بخيم نيغي تود ماكو يالا سبحانه وتعالى دي تروخلو تي كانامم ديكو سابال ديكو سانت di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli gu ëmbalé njabotam gu sell gi ak sahabaam yu teddi ak tabi'in yi ba ila yawmiddin te di ñaan yan nañu ci yalla bokk boole ikhwatal iman bokk julli di ak fuñu mëna nek ci aduna bi rawaté ni julli ci sénégal ñu ngi leen di nuyu nuyu bu ëmb jamm ëmb yërmëndé ëmb baraka di ñaan yalla wessare ko ci réew mi wessare ko ci alamul islam bi yépp di déwonal ak ndokkel ci wéru barké bi ci di ñaanal ñëpp ramadan mubarak yan nañ ko motali ak sunu sago ci yalla bindal ñu ci tiyaba aduna ak alakhirah kaddu yi ñu yëkëti nak fi ci hadratul ihsan tabarakallah mi ngi jëm ci xew xew bo xamni amna ci rewu senegal muri xew xew bo xamni ay kaddu la yu joge ci ben doomu adama bu nuy wowe idrissa sek mu mel nak yit nekkon na ci rew mi tak fi ay ndombo tank mu mel nak yit amna lu muy wut ci batu rew mi koku nak yekati ay kaddu yu jëm ci alquran jëmit ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam lal sunna ibrahim alayhi salam kon lal na pass passu julit ñu bëgg indi ay léral jëmele ko réew mi diko metidlu dik naqarlu te dik joy yalla sunu yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam waxna ci hadith liman ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa illam yastati' fa bi lisanihi wa illam yastati' fa bi qalbihi fa dhalika ad'afu al-iman yonnati bi neena sallallahu alayhi wa sallam su ngeen gisse mbir mo xamni famu jëm baxul ci ay wax ci ay jëf ci ay merokan su ngeen mene ngeen didik ak sen loxo ngeen def ko su sen loxo lotte ci mën ko def na ngeen ko wax sen lammi ngeen tuddu ko su sen lammi lotte ci mën ko def na ngeen ko wax ci sen xol ngeen joy ko yalla kon li nga xamni ay kaddu la te lal pass passu kullu julit tabarakallah bayinañu loxo yalla mu jëfëndiku ci wante nak sunu lamiñ ak sunu xol danañ leen boole indi ci ay wax monsieur idrissa sek dañu lay ñaan kaddu yi nga xamni genn ci sa lamiñ te nga di wote doomu julit nga delu nga tup ko yalla bala muy gëna yeex delul nga tup sa borom bala muy gëna yeex delul nga tup ka sa borom bala muy gëna yeex ñaarel bi na nga fexé nga janok julitu aduna bi nga jéggelu kaddu yi nga xamanteni lal na sen pass pass té nga dem nga jangi wat ay téré yara néna ci alquran fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun su ngeen xamul
na ngeen laaj ñi yàlla xamal ñu xamal leen. Miis nañ la ci nga doon doomu daara teye alquran ji di ci politique saa yu la intéressé. Mel nak alquran ji dafa am yoo ci gëm ak yoo ci weddi. Ya la ci intéressé moom nga gëm, moom ngay jël di ko jëfandikoo pour des intérêts politiques. Yi si des nag nga jël ko di ko piétiné ca na mu la neexe. Dama lay delloowaat ci ponku l'islam. Ponku l'islam kuy soog a dalbees moom lañu lay jàngal buniyal islam ala xamsin. Yàlla ngi fondement l'islam ci juróomi ponk, juróomi principes fondamentaux. Shahadatayni ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wa iqami as-salat taxawal julli wa itai zakat su lu yàlla joxe wërsëg te nga bën ko nga génn ci azaka xam ni mooy laabal sa dund wa sawmi ramadan su weeru koor teroo nga woor ko soo amulee ngant wa xajj al bayt liman istata'a ilayhi sabilan ak nag dem aj ci neegu yàlla ba ci ku ko yàlla mënloo ci am am ak ci wér gu yaram. Kon aj màkka fi nga xamante ni sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa la aje keneen ku toog 14 siècle plus tard sa téere matewu ko, sa xam-xam matewu ko, sa cër ci yàlla wane nga fi nga toll, nga am sañ-sañu naan fii ñoo dem ci kaaba ga da foofu ñu delluwaat la ci alquran. Mbokk yi wax leen Idrissa Seck na dem ci suratu Al Imran aya 96 sama borom ne inna awwala bayti wuddi'a lin-nasi lalladhi bi bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu ibrahim wa man dakhalahu kana amina. Yàlla nee na néeg bi mu jëkk samp ci kaw suuf tuddee ko néegam moo di bakkata. Soo déggee bakkata mooy fa xurumu kaaba gi nekk, foofay bakkata. Makka nag mooy dëkk bi nga xamante ni fa la xurum bi nekk, mais bakkata mooy xurum ba fa ñuy ajee ca biir kaaba ga, loolu tudd bakkata. Mu ni bërëbu yàlla barke yàlla muy ommat jaam yi ci yoonu njub te yàlla nee na foofu dëxëñ naa fa ikkéemaan yoo xamante ni bokk na ci maqaamu Ibrahim. Fa Ibrahima alayhi salaam daan taxaw di tabax kaaba gi yàlla ni ko sa coono gii naa jël sa tànk yi mandargal ko ba ilaa yowmi din ku ñëw xam ni kii mooy tànku Ibrahima. Ni wa man daxalahu képp ku dugg ci xurum boobule kaana aminan mucc nga texe nga. Su fekkente ni sa jàngu arab dafa des ma seetal la ci làkk bi nga xamante ni moom nga gën a miin ñu firil la ko ci la yàlla wax. En vérité le premier temple qui a été fondé à l'intention des hommes est bien celui de la Mecque qui est à la fois une bénédiction et une bonne direction pour l'univers. Terre des sites sacrés, c'est aussi l'oratoire d'Abraham. Toute personne qui y pénètre est en toute sécurité, ici et à l'au-delà. Kon kaddu yi nga yëkëti jël bakkata bëgg ko tabarakallah indi ci bakka ci ay rangooñ pour justifier ni fa ñu war a dem moo di Jérusalem njubte la, tooñ la, weddi yàlla la ak réere fondement wu l'islam. Ndax fondement wu l'islam si ku jàng al iman billahi wa bi rusulihi wa kutubihi da ngay gëm nekku yàlla, gëm yonent yi yàlla ma sa yónni yépp alayhimussalaam, gëm téere bu yàlla ma sa yónni. Te yonent yi alayhimussalaam gëm leen, gëm leen yàlla yónni bokk na ci gëm ni sallallahu alayhi wa sallam bakkata googule, makka googule fa la defee ajam, fa
fala santane ñu di fa taxaw di fa aji kon tawarakallah so dundé ba tay ji bëgg indi li juri di jexi jaxa danañu la wax dom joom nga dom reer nga dom fatu nga Sénégal natou buri dal na len ndax rew mo xamni tay au plan mondial référence la ci walu l'islam ndax borom xam xam yi fi yalla genné cheikh omarul futiyou tal radiyallahu anhu cheikh mar bamba sayyid al hajj malik radiyallahu anhu mam bu ak mam yi fi nekkon yep di ay ulama yo xamné tay ji ils font figure de référence à travers le monde bu tour sénégal donde population bi barewul amna tour ak notoriété ci aduna bi kon tay sunu wulbutiko nongolu touti yekuti baat yu melni ki da fay gatchel sénégal da fa bëgg délo sénégal gannaaw da fa bëgg wacce sénégal ci faka yalla tek ah ma japp ni ku melni jog di wud rewmi kullu kuy sénégalais warna ci yewu xamni c'est un danger public c'est un danger bo xamanteni ku melni kep ku saggan ba fexé ba mu téggu sa kanamu réew fa mu la jëwé ndox amu fa li du cadre politique et je reviens sur mes propos nous sommes libres autonomes et indépendants faruñu ci ben parti mérité wuñu ak ben parti gannaaw parti yalla subhanahu wa ta'ala kon nak amnañu sañ sañ joxal bi la sunu baram ni le monsieur Idrissa Seck vous avez fauté togn nga l'islam togn nga yalla togn nga sénégal togn nga julit yi war nga delo war gannaaw nga tuup say bakar te sénégalais yi yewu ci ku melni ñu xam nan lañu war defante ak mom woné nga ñak teggin ak horma jëme ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëdi ko tuddé le bédouin yoyu da nga nan nit ki mom xana sax tabarakallah egg nga ci mam ibrahim alayhi salam si ñaké ko horma digëntem ak soxnam té ñi la yalla wax ni ñom dañu am ismatu yonenti dañu am immunité yow nekkon nga député nekk gi premier ministre immunité parlementaire amna amna ñu kenn du len laal ndem fi ci aduna la am ño xamanteni kenn du len laal ma señ yalla wax ni ñi bu mënen kenn laal kon nak soyegite kaddu yu mel nonu jeumele ko ci yonnati bi sallallahu alayhi wasallam jeumele ko ci ibrahim alayhi salam jeumele ko ci ay batti alquran yo comprendreul kuy julit amna pour ni la e attention mbok yi kaddu yi la bëggoon indi dika teje nak ni yonnati bi neena sallallahu alayhi wasallam sinfani min ummati إذا صلحوا صلح الناس وإذا فسدوا فسد الناس العلماء والأمراء نين نياري ني خيت يي سي سما خيت نياري كاتيجوري سونو باخي نيت ني باخ سونو بوني نيب بون نيو كا نيان لانيو موني بوروب خام خام يي اك نجيت يي كون كوي وود ريومي تي ام بوزيسيون يو مل ني سي باس فاس دوما ادمي war nañu bayyi xel ci mom te moytu ko ñaarel bi yoonent bi neena sallallahu alayhi wasallam inna akhwafu ma akhafu min ummati munafiq alimul lisan ne ñi ma gën tit ci sama xet sama gannaaw moy borom xam xam yi nga xamni dañu bolé nifaq moy borom xam xam jang téré yalla bi xam li yalla wax wante nga rax jikko chay chay go xamanteni bëgg nga jël li yalla wax nga kelbeutiko ngir doxal leneen ak yenen ak ñeneen lolou nak xamal ni nit ñi xamé nañu ko wante duñ ko xamé xamé yalla moñ ko gëna xamé yalla la yalla xir ci delo gannaaw te nga jéggelu sa ay bakkar ñun ñi nga xamanteni degg nañu baat yu ñaaw yi ñogi delu wat di wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam yalla ñu yalla jéggel ci degg ka yalla yalla bal senegal yépp yan nañu yalla xol buti yermane yan nañu yalla sangama daanu sutura wa ma zalika ala allah bi azizin
والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته عليكم ورحمة